jàng baax na lool mais jub moo gën a baax jub dafa gën a baax jàng nañ gis ku mel ni Tunkara jàng na mais dafa jubati. Tunkara nee na dafa waxoon mu ni Sénégal ba mu daj gisu fi koo xamante ni moo gën a bëgg Macky Sall Sénégal gisu ko fi. Sénégal ba mu daj la wax de gisu fi ko gën a bëgg Macky Sall Sénégal xam nga loolu du dëgg loolu du wax ju am mu taxaw fi mu ni rapport bi moom gëmul rapport bi baaxul parce que rapport bi amul signature. ki nga xamante ni mooy représentant bokk ci conseil constitutionnel génn tontuwaale ay moroom ñu mel ni moom Aïssata Tall Sall ñu mel ni moom daa wax naan rapport amul signature mu xamal leen ni rapport bi am na signature. rapport bi dugg seen site bi ay rapport provisoire la yoo xamante ni duy am signature mais rapport définitif bi dafa am signature te moom lañ jox président kooku génn leeral loolu. Tunkara taxaw di yàq ci bopp Sénégalais yi naan nguur gi am def na 4000 milliards de dette bi mu fi ñëwee léegi Macky Sall 1000 milliards la daan leb par at mais nguur gi leb na 4000 milliards ba ñu fi nekkee léegi. di jéem a yàq xelu Sénégalais loolu boo ko waxee terre à terre nii ab Sénégalais daan 4000 milliards du comprendre du xam sax lan moo xew mais heureusement ba ci sous région bi sax borom xam-xam yi intellectuels yi xam nañu lan moo xew. xam na ni état bi Sénégal fi mu toll nii lépp lu mu munti leb c'est pour fay bor yoo xamante ni taxaw na c'est-à-dire at bii lañ ko war a fay 2025 2026 ay bor yoo xamante ni Macky Sall fi bàyyi woon il faut ñu lijjanti xaalis fay bor yooyu noonu du bor yooyu jël pour defar seetaan leen intellectuel africain bi Tunkara lay tontu déglu leen li mu tontu Tunkara ngeen mu jub rek moo am solo. Quelqu'un de l'équipe de Macky Sall est sorti à la télé pour dire en 12 ans Macky Sall a emprunté 1000 milliards chaque année. Sonko est arrivé la première année et a emprunté la première année 4900 milliards. Mais il n'a pas compris que si Sonko emprunte 4900 milliards, c'est pour payer le principal des dettes que Macky Sall avait contractées. Donc comprendre ce que c'est qu'une dette déjà avant d'en discuter. D'accord? Macky Sall, mi ñëw 2012. boru Sénégal 4000 milliards la CFA. bi mu fiy jógee bor bi nekk 16000 milliards. Oui. loolu mooy moom. lépp na 12000 milliards. 1000 milliards at mu ne. loolu kenn mënul def lu ko gën. ñii toog tey di jiite réew mi bi ñu toogee ñaari weer rek lépp nag 1150 milliards. Macky Sall moom at mu nekk 1000 milliards dong la doon lépp 1000 milliards rek. La première année a emprunté la première année 4900 milliards. Mais il n'a pas compris que si Sonko emprunte 4900 milliards, c'est pour payer le principal des dettes que Macky Sall avait contractées. Donc comprendre ce que c'est qu'une dette déjà avant d'en discuter.